rajo Afia FM ak ONG bii di Ségid lëkkaloo ak World Vision ci ndimbalu Union européenne ñoo leen di digtal ay série d'émissions ñeel wàllu métital ak abus sexuel yi ñuy teg tuut tànk yi alxamis lay doon ci weer wu ne bu juróomi waxtu jotee jàpp juróom benni waxtu Maimouna Sarr Malo dina ci dalal ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu woowu waaye it ay sociologue ngir rek ñu taxaw seetlu jafe-jafe yooyu tuut tànk yi di dund waaye it ñaax askan wi ngir soppite ci wàllu woowu ONG Ségid ak ay partenaire am taxawu tuut tànk yi mooy seen yitte. asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam amaat mbégte bu baax a baax nag toogaat fii ci émission bi nga xamante ni waa centre de guidance infantile et familiale ci seen lëkkaloo ak World Vision ci ndimbalu rajo Afia FM ak Union européenne ñoo leen koy jagleel ñuy waxtaanee wàllum métital yi ñuy teg tout tànk yi rawatina wàllum violence sexuelle ci loolee tey nag ñuy dalal Georgette Barbosa nekk foofule ci AGE ak kii di Mame Sophie Ndiaye kenn dootu leen ko présenté moom mi yore accueil bi ak accompagnement bi ca Ségid ak kii di Ndeye Fatou Mboup nekk assistante sociale ci ONG bi di EDEN laata ñoo gën a xuus nag ci waxtaan bi dañuy leen di jox kàddu gi rek ñu daal di rek nuyoo ko mbokk auditeurs yi Mame Sophie nuyu nañ la. Maimouna maa ngi lay fay di nuyu mbokk auditeurs auditrices yu Afia FM. di leen jaajëfal ci déglu bi chaque fois comme niñ koy defee alxames bu jot di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi parce que kuy wax tamit kuy déglooy mbokkam comme on dit di rafetlu également plateau bi parce que maa ngi en face de moi Georgette parce que moom mu ngi nekk AGE di rafetlu vraiment teewaayam tey ci suñu émission également di rafetlu également Ndeye Fatou Mboup ci teewaayam parce que seen dama leen invité ñoom tamit hésité wuñu pour ñëw participer ci émission bi pour que ñu gën a waxtaan gën a ñaaxaat parents yi gën leen sensibiliser pour que ñu xam bu yenn yi amee fan la ñuy jublu fan la ñuy daw pour que nit yi jàppale leen et puis ñu xam ni am na ñu fi toog am na ay organisme yu fi nekk pour jàppale xale yooyu. d'accord xam naa si kanam dinañ gën a xuus ci waxtaan bi. d'accord yaakaar naa ni dinañ ci gën a xuus bu ci kanamee tuuti Ndeye Fatou jox nañ la kàddu gi nga daal di rek nuyoog mbokk auditeurs yi. asalaamualeykum auditeur Afia FM ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen remercier ci invitation bi particulièrement Mame Sophie nga xamante ni on travaille ensemble depuis quelque temps donc di rafetlu waayu tamit Georgette AGE nga xam ne ñu ngi liggéey tamit ensemble pour waxtaan ci lépp lu jëm ci wàllu xale yi parce que moom moo ñu intéressé donc ñu ngi leen di remercier ci kanam incha allah ñu xuus ci débat yi. Georgette nuyu nañ la. ñu ngi leen di fay. di leen gërëm bu baax ci invité bi ngeen ñu invité occasion la pour ñun aussi ñu waxtaan suñu partenaires yi ñu waxtaan askan bi xam lu ñuy jot a liggéey ci xale yeeg yooyu. jërëjëf ci invitation bi. Georgette si yow nañuy desandi nga bokk foofule ci AGE mën nañ xam lan mooy AGE ak lan mooy seen taxawaay ci xeex bi ñeel métital ñuy teg tout tànk yi rawatina nag wàllum violence sexuelle. ok en fait AGE. benn structure boo xamante ne la mu ngi ci département Pikine bi depuis 1998 jot na déroulé nag toute une panoplie de projets notamment chez les artisans chez les filles de milieux défavorisés ak yooyu mais actuellement ñu ngi ci dans la protection de l'enfant ci projet bi nekk fii au niveau de Dakar mais AGE mi ngi également au niveau des régions mi ngi Thiès mi ngi Sédhiou mi ngi Toubacouta. Donc on est un peu partout au niveau des différentes régions du Sénégal. Mais au niveau de Dakar, là, on est en plein dans la protection de l'enfant. Protection voilà. De l'enfant nan wax ma maanaam aar tout tànk yi moo tax ma laaj la lan mooy seen taxawaay ci viol yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko jamono ji ci Dakar mu bari lool nag yéen ban taxawaay ngeen am ci viol yooyu la. Ok, en fait, protection de l'enfant pour ñun c'est un peu vaste.
mais ñun en fait lu ñu gën a dugal ci viol bi c'est plutôt prétexte. C'était un projet qu'on déroule actuellement en ce moment avec CEGID et GED. Projet bi c'est sur l'exploitation sexuelle des enfants à des fins commerciales. Léegi exploitation bi ci boppam c'est une panoplie d'activités ñuy dérouler de prévention protection léegi nag day am ay cas yu ñëw mais avant loolu tout le travail d'animation qu'on fait avec des activités de sensibilisation moo ñuy dugal ci on essaie de familiariser parce que c'est un sujet assez sensible tabou on essaie de familiariser les communautés avec la thématique bu ko defee dañuy dugg ndànk-ndànk avec les communautés di leen expliquer c'est quoi l'exploitation sexuelle des enfants mooy tout simplement le fait que mag xool stratégie moom daal bëgg na jot ci xale bi voilà bëgg na jot ci xale bi xool daal ay stratégie yoo xamante ne mën na jot ci xale bi mën na utiliser xaalis mën na utiliser lekk mën na utiliser biens yi nga xamante ne actuellement moom moo xaw a sonal xale yi muy portable muy cheveux pour jigéen ñi ay façon yoo xamante dina ko utiliser pour mën a jot ci xale bi léegi bu demee ba jot ci xale bi nag jot bi nag mën na nekk violence bi ñuy wax ni mën na nekk abus sexuel gis nga booy xool exploitation sexuelle day mel ni c'est tout un processus pour mu mën a egg ci abus sexuel parce que day nekk toujours mineur boo xamante ne dañ ko forcer à des activités sexuelles. D'accord voilà am na solo bu baax a baax Ndeye Fatou yow tam nga bokk ci ONG bi di Eden mën nañ xam lan mooy Eden ak yéen tamit lan mooy seen taxawaay ci xeex bi ñuy xeex jëm ci wàllum violence sexuelle. jërëjëf Maymouna donc Eden mi ngi signifier éducation et développement de l'enfant donc ñu nekk benn ONG boo xamante ni ñu ngi basé Guédiawaye plus précisément dans la commune de Wakhinane Nimzatt donc Eden association la woon depuis 1995 après la am statut ONG di travailler depuis toujours dans la protection des droits de l'enfant. Maintenant protection des droits de l'enfant dafa doon loo xamante ni dafa yaatu comme ni ko Georgette waxee muy prévention prise en charge en même temps promotion donc depuis toujours ñu ngi nekkoon ci prévention bi à travers des activités de sensibilisation etc. en même temps promotion bi mais depuis quelque temps ci lañ commencé ni nañu xaw a dugg tuuti ci prise en charge bi parce que booy prévenir on a beau prévenir mais toujours il faut mu am ay cas yu ñëw donc cas yooyu bu ñu ñëwee yan service nga leen di offrir loolu moo waral ñu mettre en place un bureau d'accueil dont je suis la responsable man maa fa nekk et je suis chargée de l'accueil des enfants victimes de violence de manière générale donc en particulier d'abus sexuels xale yooyu d'abord ñun bureau d'accueil bi yamul ci prise en charge dafay commencer ci prévention nga xamante ne moom mooy première étape bu protection prévention boobu dañ koy def ak ay sensibilisation activité de sensibilisation xamal nit ñi lan mooy abus sexuel surtout parce que ñu bari dañ ko féetale kese ci viol alors que dafa yaatu abus sexuel am na attouchement mooy le fait que mu ngay làmb xale bi le fait que ngay nga koy yéerndu di xool ay awraam wala nga koy wan say awra wala nga koy wan ay vidéo pornographique et cetera mu doon ay éléments yoo xam ne dañ koy néewal di ko négliger alors que ci abus sexuel la bokk donc prévention boobu loolu yëpp daf ciy bokk en même temps prévention bi dafay permettre xale yi ñemeñu ba nga xamante ni ëllëg bu ñu leen defee abus sexuel dañuy ñëw donc foofu nag la prise en charge di commencer bu ñu ñëwee comme bureau bi son nom leen dik dañ lay accueillir dalal la déglu la ba nga xamante ni di nga am confiance di nga stable li nga ñuy wax ñu recueillir ko mais avec la confidentialité donc xale yi dañ leen di assurer cette confidentialité moo gën a tax ñuy am confiance di ñëw di indi seeni moroom en même temps ñu offrir leen benn soutien psychologique parce que xale bi abus sexuel bi lu ñu jàpp ni ndaw na xale bi dafa soxla soutien psychologique bu amee ay frais d'ordonnance parfois ay consultation et tout mën nañ ko jël en charge bu dee xale bi dafa soxla réintégration pour duggaat école ñun dañu am école ci biir donc service yooyu yëpp dañ leen koy offrir parfois médiation au niveau de la famille def suivi mais protection de l'enfant dafa doon loo xamante ni benn nit mënu ko def ñaar nit mënu ko def benn structure mënu ko def loolu moo tax bu ñu demee ba nga xamante ni xam nañ ni fii la ñu yem xale bi soxla na accompagnement psychologique ñu référé vers CEGID nga xamante ni ñoom ñoo gën a xarañ ci fànn boobu bu dee soxla xale bi ëmb fekk na ko ci
ñu accompagner vers Ségit ndaxte ñoom dinañ suivre grossesse bi ba keroog muy nekk à terme. bu dee xale bi dafa soxla am avocat te famille bi amuñu moyens yi ñu référer vers AGS ñu jëlal ko en charge frais judiciaires yépp. donc loolu la protection de l'enfance il faut mu am un travail en synergie acteurs yi yëpp bokk loolu moo tax récemment ñu signé benn convention de partenariat ak waa Ségit. depuis lors ñuy travailler ensemble mais ñun bu ñu référé xale bi ci beneen structure du ñu yam foofu. dañuy continuer def suivi. xam structure boobu lan la offrir xale bi. en même temps comme ñun ñoo gën a jege ñu ngi ci banlieue bi ñoo gën a jege xale bi ñuy continuer di dem di ko xool di waxtaan ak moom di ko nemmeeku ba keroog ñuy gis ni xale bi am na amélioration donc en gros loolu la ONG Eden di def ci violence yi. am na solo wax nga ko la protection des enfants est l'affaire de tous bu ko defee nag parents yeeg professionnels yeeg enseignants yeeg ñëpp ci war a dugal seen loxo yaa ngi koy wax sànq yaa ngi wax wàllum abus sexuel nga expliquer ñu lan mooy abus sexuel wax nga wàllum sensibilisation parents yeeg nu li mel waaye gisoo ne xale yi itam dañ leen war a sensibiliser ndax booy xool xale bi nga xamante ni dañ ko informer ci wàllum sexualité xale bi nga xamante ni dañoo waxtaan ak moom ci wàllum sexualité moom moo gën a nekk ci côté mën a riposter bu amee genre cas bu mel noonu bu ñëw ci moom xale boobu tamit mooy gën a yomb ci moom mu dénoncer viol gisoo ne sensibilisation bi tamit da ngeen ko war a accès tamit ci xale yi. bien sûr wax naa ko ci sama biir wax léegi bureau d'accueil bi animation boobu muy def di ko def semaine bu nekk ci ngoon gi dafay woo xale yi ndax ñun dañu am ay club Eden en même temps dañu am suñu école xale yi la ñuy dajale bi ñu koy door a commencer sax dañu ni dañ koy def ci entre xale yoo xam ne dañu am 5 ans ba 10 ans ñu jàppoon ni sax xale yooyu duñu indil benn information mais ñu ne nañu essayer bi ñu ko defee on a été surpris ndax xale yi en réalité type d'abus sexuels yi ma fi lim yëpp ñu jàppee ko yu ñàkk fayda xale yi ñu ci bari am na loo xam te ni def nañ leen ko donc ñun ci ñoom lañ gën a mettre l'accent ci prévention boobu d'ailleurs sax dañ doon wax naan dañu mettre accent ci xale yi ba mu ëpp donc il faut ñu gën a accès wu ci parents yi donc de plus en plus ñu ngi ci boole parents yi mais xale yi lañ jiital parce que ñun suñu formation yi dañuy faral di wax ni xale yi dañ leen war a former pour l'autoprotection donc non seulement ñoom ñu mën a protéger seen bopp mën a dénoncer mais en même temps seen moroomu xale bu nekkee ci situation boo xam te ni c'est dangereux ñoom ñu ñëw dénoncer ko donc loolu moo waral xale yi dañ ñuy ñeme di ñëw tout le temps lu ñu leen def ñu ñëw wax ko ñu accompagner leen ci. am na solo bu baax a baax yéen itam comme ni ngeen ko waxee rek yéen ngi yëngu ci wàllum prise en charge xale yi nga xamante ni elles ou ils sont victimes de violences sexuelles Mame Sophie mën naa xam seen lëkkaloo ak ONG Eden ak AGE plutôt lan mooy projet bi nga xamante ni séq ngeen ko mën ngeen ñu expliquer tuuti ci projet bi. waaw Mame Seye dañu toog benn jour waa Eden ñoom Ndeye Fatou mi en personne mu ñëw bureau. ñu waxtaan ak soxna. ñu ne pourquoi pas ñu lëkkaloo parce que liggéey bi dafa yaatu. donc ku ci nekk booy dem sa côté aussi ce serait bien aussi ñu ñëpp ñu dajaloo benn moment bu kii amee benn référencement bu yóbbu ko ci beneen structure. mu jëlal ko en charge loolu tamit day gën a faciliter liggéey bi. loolu moo tax mu ñëw fa ñu waxtaan ba am accord sur que ñoom bu ñu amee benn cas par exemple victime d'abus sexuels. ñu indil ñu ko ñu jël ko en charge sur le point sur le suivi médical voilà. ñu indil ñu ko man maa koy jël en charge maa koy defar référencement yóbbu ko ASBEF ñu xool defal ko ay analyse médicale yooyu yëpp ñu jël ko en charge boo amee ay garab également ñu jël ko en charge moom mi indil na ma récemment benn xale. ñaari xale d'ailleurs. donc koo xam te ni suivi de grossesse la. mu indil ma ko ak kenn ki nga xam te ni récemment bërki démb la mu indil ma ko ci loolu yëpp ci suñu partenariat la bokk donc mu indil ñu ko mais loolu yëpp boo xoolee day wax ne juste que liggéey bi dafa yaatu. donc ku ci nekk mën nga indi sa partition lépp rek pour bien-être xale bi. moo ñu yitteel que ce soit muy Eden que ce soit muy Ségit wala muy AGE ñun ñëpp bien-être xale bi moo ñu ëppal solo te buñ ko defee parents yi tamit dañuy ñëw dañ naan taxaw bi nga ciy def ñun ñëpp dañ naan la Eden ñoo ñu référé fii Ségit moo ñu taxaw fii nangam ñoom tamit waa Eden taxaw nañ leen ci beneen côté donc wala waa AGE taxaw nañ leen ci beneen côté loolu yëpp pour dire que ni xale bi bien-être am moom moo ñu yitteel
donc bu ñu ko indee dinañ leen defal également ay suivi psychologique dañ leen defal suivi médical dañ leen defal suivi juridique bi dañuy woo waa AJS ñu jëlal leen en charge comme ni mu ko waxee tout à l'heure ñu wutal ñu benn avocat boo xamante ni si bu ñu demee tribunal moom mooy plaider xale boobu noonu également au-delà de services yooyu ma lim léegi dañuy def ay activités récréatives par exemple parce que activités yooyu day permettre xale yi ñu dindi seen nakar un tout petit peu booy gisee boo ma leen dajalewee récemment da ngay gis xale yi duñu bëgg sax ñibbi dañuy bëgg toog foofu noonu xam nga duñ tëtaa suufi bàyyi ñu ba si kanam booy woote sax ñu ne la booy woo seen parents yi dañ naan la bul wooteegum xaaral ba si kanam donc dañuy bëgg durer waxtaan kaf échanger et puis ak travail manuel bi ñu leen di defloo foofu noonu c'est tellement intéressant ba ñoom ci seen bopp dañuy dem ba am plaisir dañuy trouver benn plaisir bu nga xamante ni si da leen di neex ba duñ bëgg sax dellu seen kër yi te loolu benn jàngat la buy wane ni xale fu mu nekk am jàmm rek donc foofu lay évoluer day soxla cadre bu mel noonu pour épanouissement wam loolu moo tax tout le temps ñuy def loolu ak ñoom. am na solo bu baax a baax Mame Sophie looloo waral parents yi tamit war nañu mën a encadrer seen i doom di waxtaan ak ñoom parce que yenn saa yi nga gis parent boo xamante ni doomam dafa victime d'abus sexuel waaye bu ñëwee buy nettali du ko bëgg a gëm wala mu ne ko li nga wax du dëgg wala lii ak lii est-ce que jox may nañ confiance xale bi pour mu mën a expliquer abus sexuel bi wala violence sexuelle bi wala viol bi ñu teg ci kawam naka la mën a demee est-ce que parents yi tamit waruñoo mën a gën a mën a am écoute jëmale ci xale yi. waaw comme ni ma koy waxee émission bu jot parents yi dañu war a gën a vigilant par rapport ak seeni doom parce que doom nawle la comme j'ai l'habitude de dire bu ko ragalloo sa bopp wax ko ba de telle sorte que bu ko dara dalee ci mbedd bi dina mën a am courage ñëw ne la maman wala papa lii moo ma dal lii mu ak lii ñoo ma def lii donc il est temps que parents yi changer un tout petit peu bon am na nag ñi nga xamante ni ñi ngi ci mais am na ñu nga xamante ni si yittey jamono ji moo leen jàpp de telle sorte que talatuñu normalement nu ñu waroon toppatoowee xale yi ci loolu toujours damay accentuer wu toujours ci parents yi di leen wax ni xale nawle la c'est pas parce que da nga ko jur rek yaa am benn autorité par rapport ak moom autorité boobu noonu da nga ko war a matal bu mat sëkk c'est-à-dire da nga ko war a jox mu lekk jox ko mu naan mais toppatoo ko également toppatoo du question lekk ak naan kese toppatoo maanaam ngay saytu xale bi ba xam tëdd na heure ba xam yeewu na heure ba xam demul fenn école ba nga dem surveiller ko nga dem xool fu muy dugg nga xool xale bi et puis ñemeloo ko sa bopp ba nga xamante ni si lu ko mën a dal ci mbedd bi day ñëw wax la ko loolu ci la xale bi nga xamante ni si li ñuy wax souvent parents dañuy xëy dem liggéeyi certes mais bu fekkee ni yow am nga benn base boo jox sa doom gis nga bu même boo absenté moom dina xam sama yaay kat daf ma tere lii wala sama yaay kat nee woon na bu ma nit defee nangam dinaa xam naka lay réagir loolu yëpp waajur bi moo ko mën a def ci doomam loolu yëpp parent bi dëgg la jamono ji metti na papa day daw côté bi yaay day daw côté bi mais bu fekkee ni am na benn base au moins jël nga temps boo wàccee nga waxtaan ak sa doom bébé lan nga def tey ci journée bi lan la mbaa kenn defu la nii di xool di xàmme parce que xale yi il faut ñuy wax ak ñoom ñemeloo leen seen bopp ba nga xamante ni si kenn du leen fëkk ëllëg parce que am na ñu nga xamante ni si fëkk leen yombul de yenn xale yu nga xamante ni si fëkk leen yombul mais par contre am na xale yu nga xamante ni si kenn waxul ak ñoom te xale yi dina dégg xale day dégg gis nga xale ni muy âge bi muy am nga naan kii du comprendre or xale bi day comprendre loo ko wax ak loo ko waxul des fois da lay bëgg sax wëlbatiku laaj la ay question yoo xamante ni si souvent xale dañ koy def sax dañuy wëlbatiku naan tata lii mooy lan mais am na ci mag ñu ca am sàggante bu nga xamante ni si dañuy sax jànni la wala ñu rus laa war a wax liñ la war a wax expliquer la ko dañ lay jànni wala ñu détourner question bi nga leen wax beneen sens. dagguma la Mame Sophie alors que dafa am importance xale bi nga expliquer ko yaramam wax ko ne lii sa yaram la yaa ko moom kenn amul droit laal ko dafa am importance tamit nga expliquer sa doom loolu rawatina di ko wax ci wàllum sexualité ci ay propres mots yoo xamante ni di nga ko mën a utiliser ba communiquer ak moom te du doon mots yoo xamante ni
day doon mooyu viol. effectivement parce que violence sexuelle man je pense que dès le bas âge dañ ko war di enseigner ci biir kër yi fa lañ ko foofu rek lañ ko mën a jàngalee yow yaa jur sa doom am nga benn autorité par rapport ak moom mais n'empêche nga war a wax ak sa doom am na benn moment boo xamante ni si war na commencer gis ay règles wala war na commencer am ay développement ci partie intime nga ne ko kat kaay boo gisee lii wala li changement bi bu amee nii nga war a defee nii nga war a defee bu dul loolu deel ma moytul nii donc xale yi dañuy comprendre booy wax ak ñoom dañ lay dégg li bon kañ mooy nga ne xale bi dama koo rus wala ba duma mën a wax ak moom loolu dama ko doon nettali ma ne leen dafa am sama benn ku ma mësoon a expliquer mu ne xamul woon lan mooy gis mbaax mais dafa dem ba ci école bi ñu koy waxtaan ci seen biir léegi mu ñëw ci kër bi mu ne lan mooy lii nit ñi di ko reetaan ma ne ko bu leen ko reetaan parce que li muy laajte nii dafa am solo c'est essentiel xamu ko te nit ñi xam nañ ko di ko waxtaane ba mu dégg ko mais il est important nga taxaw wax ak xale bi ne ko lii ak lii bu amee nii nga war a def lii mooy lii loolu c'est important ku nekk jaar nga ci donc c'est très important ngay waxtaan ak xale bi loolu moo tax ñun ñi ñëpp suñu liggéey dafa am solo dafa am solo torop waa AGE ni ñuy taxawee seen xale yi c'est très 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 important parce que ñoom aussi dañuy référer ay victimes d'abus sexuels yoo xamante ni si ñi ay suivi de grossesse jëlal na mi ngi nii référé na ma ba tàyyi ay victimes suivi de grossesse mais ñooñu seen état boo toogee ñoom di waxtaan sa rango ñi day bëgg a tuuru Georgette mi ngi nii sa rango ñi day bëgg a tuuru ci xale yoo xamante ne xale yu ndaw ñii ay exploitation sexuelle yoo xamante ni si ñoom doo sax mesure da nga naan lii ndax am na ci réew mi ñun ni ñuy jàmbatee ay abus sexuel ñoom it noonu la ñuy jàmbatee ku ci nekk sa structure bi nga nekk yaa ngi gis ne ay yoo xamante ni si ci amul fenn fudul weesuwul fenn ci réew mi lu dul Sénégal gi ñu nekk te il est temps ku ci nekk xoolaat sa entourage ci sa famille ngay d'abord lay commencer yaa jur sa doom balaa état di ñëw li may wax balaa état di ñëw yow ci sa bopp yaa jur sa doom war nga am lu nga xam te ni le minimum nga mënal ko sa doom mais bàyyi lekk ak naan kese du yar ay c'est un ensemble c'est un tout ku ci nekk indiwaat li nga xamante ni si moom la fa yaru maam yi amoon yi fi maam yi bàyyi woon ñu jëlaat ko yooyu valeur inculqué waat ko xale yi ba nga xamante ni si xale bi dara du ko fëkk si àddina te bu ëllëgee bu taxawee wax rek nga kontaan et puis li ñuy wax naan doomu diw bu xale bi baaxee dañ naan suñu doom la mais bu xale bi ak safaanoo ñu ne doomu diw la te loolu nag il est temps que ku ci nekk yaraat sa njaboot ba nga xam te ne loolu duñu dal et puis situation bi ñu nekk actuellement il faut ku ci nekk dugal ci sa loxo pour que ñu mën a avancer. am na solo bu baax a baax mbokk auditeurs yi di leen fàttali rek ne yéen a ngi seen rajo Afia FM ci émission bi nga xamante ni waa centre de guidance infantile et familiale ci seen lëkkaloo ak World Vision ci ndimbalu Union européenne ak rajo Afia FM ñoo leen koy jagleel ñuy waxtaanee wàllum violence sexuelle yi ñuy teg ci tout tànk yi. Ndeye Fatou yéen tamit ngeen di yëngu ci wàllum prise en charge wax nga ko léegi comme waa CEGID mu ñu gis ne viol dafa am ay conséquences physiques waaye dafa am ay conséquences psychologiques ak sociales yu doy waar mën nga ñëw ci conséquences yooyu. Bon merci Maïmouna d'abord boo ma mayee mën naa revenir tuuti ci parents yi. Parce que man ni ma koy waxee toujours parents yi ñoom ñoo jiitu. Donc cercle de responsabilité bi njëkk parents yi ñoo ci nekk. Avant xale bi di ñëw ci ñun souvent mooy jàngoro bi am na ba pare moo tax xale yi di ñëw ci ñun. Alors que parents yi ñoom ci ñoom la xale bi di njëkke. Donc parent bi ni mu war a gérer xaleem dafa doon ay étapes premièrement comme ni ko Sophie waxee léegi xale bi da nga ko war a ñemeel sa bopp. ba nga xamante ne ëllëg lu xew mu ñëw wax la ko mais bu ñëwee di la ko wax tam nga ubbil ko sa kanam ba mu ñeme ko mais bu paree tam nga gëm ko parce que dañuy faral di wax ni en matière d'abus sexuel xale du ci fen dañ naan xale lu mu wax ci abus sexuel dëgg la donc xale bi bu fekkee wax na avant muy pare nga wax ko waxoo dëgg wala après defoo ci benn jéego pour saafara ko beneen yoon dootu la wax te ki ko def lu ndaw tey ëllëg mën na ko def lu rëy donc dañuy wax ni xale bu ñëwee wax la abus sexuel la première chose ne ko tu as bien fait de m'en parler. Effectivement.
donc tu as été très courageux ou courageuse de m'en parler et dinaa la jàppale ba nga xamante ni lii dinañ ko saafara ki la ko def dina fay pour loolu waru la ko woon def mettre ko en confiance. donc c'est la première chose alors que seetlu nañ ni suñu parents yi même boo ñemeelee sa doom sa kanam mu ñëw wax la et tout après da ngay wax ni du dëgg wala boog même boo xamee ni dëgg la nga nëppal parce que da nga naan affaire mbokk la et cetera alors que kooku bi mu koy def sa xale sa doom xoolul yooyu yëpp te xale bi après affaire bi daf koy topp ñun dañuy jàpp ni auteur bi même bu fekkee dénoncé nañ dañuy jàpp ni bu ñu tëjee auteur bi rek doy na wala boog ñu jàpp ni xale kii daal xale la nañ nëppal alors que conséquences yi yow doo ko seetlu donc les conséquences comme ni may mën a waxee léegi c'est d'abord sur le plan physique donc xale bi mën na ci jëlee ay jàngoro ay feebar mën na ci jëlee ay infection am nañ benn cas boo xamante ni waa ji daf ko wàllu VIH xale boo xamante ni 8 ans la am après mën na ci jëlee ëmb mën na ci jëlee yeneen complication am na viol yoo xam dañ koy associer ak violence mën na ci jëlee laago donc loolu yëpp nag mooy liy feeñ li ci topp mooy sur le plan psychologique xale bi mën na tëdd du nelaw guddi donc loolu moom je parle sous le contrôle de Sophie ndax ñoom ñooñu ci gën a xam dara du ñu nelaw dañuy am souvent ay boule de gorge am na koo xamante ni bi ñu ko recevoir comme elle n'avait pas compris dafa jàppoon ni dafa am lu nekk ci put gi tout le temps mu ne naa muy bëgg a wàcc pour génne loolu alors que boule de gorge la stress bi moo ko koy def bu tëddee guddi du nelaw góor bu mu gis yaakaar ne da nga koy defaat li nga ko defoon fu mu déggee yenn bruit yi fitam jóg mu tëb mais nit ñi souvent duñu jël loolu en compte duñ toog di waxtaan ak yow dañ lay bàyyi nga wér waa ji tëj nañ ko wala viol bi passé na sa yaram wér na rek donc c'est fini alors que yow li ngay dund yaa ngi koy dund ci sa biir loolu moo tax souvent ñuy référer vers ñoom Sophie même avant convention de partenariat bi ñu ngi doon référer vers les structures comme Fann hôpital psychiatrique de Fann kër xale yi en même temps ak Thiaroye donc foofu am na ay psychologues yoo xam ni on travaille ensemble pour accompagner xale bi mais ñun Eden du ñu nangu def ay actions ponctuelles yoo xamante ne après dañuy bàyyi xale bi dañ koy suivre dans le long terme mais bu jaree ëllëg ñu dem ci école bi muy jàngee ndax dal nañu ci benn cas boo xam ne référé nañ ko ci Sophie dem nañ ba école bi muy jàngee waxtaan ak directeur bi waxtaan ak enseignant am waxtaan ak yenn ci camarade de classe am donc loolu ci la ñuy ñëwee ci conséquences sociales yi nga xamante ni xale yi suñu leen violé mën nañ ko am parce que école bi am na ñu koy yëg commencé di ko beddi di parfois ñu koy seexlu wala boog ñu ko koy xoole di ko wax di ko xoole ni yow amatoo ndaw parce que am na xale yoo xamante ni dañ leen koy wax carrément wala am na ñoo koo xamante ni par exemple dañ ko ni yow tôt ou tard ki la violé moo lay takk ndax sa ndaw moom moo ko jël et cetera loolu gën a traumatiser xale bi parce que ay moroomam la elles n'ont rien compris famille bi kër gi ñëpp beddi la teg la di la ko xoole ëllëg nga marié ñenn ñi nga xam ne du fekke woon nañ bi ngay violé xam ni yow mi amoo ndaw di ëllëg ñu koy xoole say doom donc dafa doon conséquences yoo xamante ni vraiment c'est dans le long terme loolu moo tax dañuy soxla suivi boo xamante ni au minimum 5 ans la on le dit dañuy wax souvent cas abus sexuel il faut suivre l'enfant au minimum pendant 5 ans donc ça peut aller au-delà. am na solo bu baax a baax mbokk auditeurs yi di leen wax ne rek yéen tamit si waxtaan wi ngeen bokk boo leen bëggee dugg mën ngeen participer ci 88 628 05 05 88 628 05 05 di wax parents yi rek Mame Sophie ne suivi psychologique bi dafa am solo tellement parce que bu ñuy xool am na si ñoo xamante ni dañuy nëppal viol yi duñu yóbbu seen doom ci yenn structure yu mel ni CEGID wala EDEN wala AJE bu ko defee ñu garder xale bi foofu xale bi bu demee ba màgg viol bi mën na ko topp ba mu nekk mag mooy xale yi nga xamante ni fi mu toll nii daray mën nañ dugg ci wàllum lesbienne wala ñu tourner feneen sexuellement wara ñu am jëkkër xam nga seen ménage du neex li koy waral loolu yëpp mooy viol bi waral suivi psychologique boobu am importance boo xamante ni importance capitale sax laay wax. Maïmouna li nga wax c'est tellement vrai gis nga suivi psychologique nit ñi dañ koy néewal en général dama seetlu que buñ ñu référé cas bi parents yi li leen yitteel mooy suivi médical ak suivi juridique ñaar yooyu rek la dem naa police dem naa hôpital loolu rek moo leen yitteel waaw moo leen yitteel te xamuñu ne au-delà de ay suivi psychologique suivi médical ak suivi juridique am na bu gën a am solo muy suivi psychologique
parce que xale bi liñ ko def viol bi ko dal mën na ko topp ba bu keroog muy màgg ba nekk mbir néegu sëyam. am na ñi nga xamante ni si fa lañ jaaree bañ góor daal di nekk lesbienne. am na ñu nga xamante ni aussi bu dee góor yi ñoom ñooy nekk ay homosexuel te dañ yaakaar ne Sénégal viol bu jigéen rek la. fekk du jigéen rek góor ñaa ngi ci biir. am na góor ñu nga xamante ni si seen mag yi ci biir kër yi ñoo leen di utiliser te kenn du yëg ci biir kër gi dañuy bàyyi ba guddi ñu jëm ni xale yu góor yi parce que nit ñi duñ ko foog dañ naan viol bu dee bu amee rek ci jigéen ñi la. or mi ngi def ravage boo xamante ni c'est extraordinaire. na parents yi vigilant ci loolu. xale buñ ko violewee day tiit day ragal. day am angoisse bu nga xamante ni si fu mu toog day tiit du nelaw du lekk te loolu yëpp ay conséquences u viol la te loolu fa nga koy mën a xamee mooy suivi psychologique. psychologue yi rek ñooy mën a évaluer xale bi xool kii lan moo am na tey cas bu ma waa Eden référé woon ba léegi xale bi dafa am stress keroog bi ma koy enquête di ko enquête dem tojoog moom ci bureau bi. laa remarqué ni kii am na lu xew. gis nga dalay xool sax day pat-pati bi benn jour bi ma toogaatee ak moom wax ak moom mu ne ma c'est parce que xale bi waa ji ko def loolu day ñëwaat ci biir quartier bi te bu ko gisee fitam day dem te loolu c'est à éviter parents yu bari war nañ ci bàyyi xel loolu psychologue rek ñoo ko mën a déceler pour xam xale bi état bi mu toll mais waajur yi aussi war nañ bàyyi xel bu baax loolu te xam ne suivi psychologique dafa am importance te ci réew mi am na ay psychologue yu nga xamante ni si loolu mooy seen métier ku nekk sa métier nga am waaw ñii nekk ci domaine bii loolu mooy seen métier mais ñi am nga xamante ni ay psychologue lañ loolu mooy seen métier pour ñu taxawu xale yooyu noonu donc am na ay angoisse yu nga xamante ni moom la xale bi di kii ay tentative de suicide man am naa ci cas bu nga xamante ni si xale bi daa dem ba ci ay armée rek mu toog fa ni moom daal day xaru ndax ñii fi tëdd fii ci armée yi gënuñu ko nga xam ni xale bi dem ba toll ci stade boobu nga xam ni say kii buñ ko gaawul récupérer du normal et puis daf ko def ba léegi keroog yaayam ak papam ñoo ma woo suba teel di samedi ne ma xale baa ngi nii sa doom jaa ngi nii lekkatul naanatul te mi ngi nekk suivi de grossesse te mi ngi toll actuellement 7 mois mais lànk grossesse bi la mënul ba tey intérioriser xalaatu ko sax pour moom grossesse bi daal warta mën a nekk ba tey donc damay obligé ma indi ko bureau ñuy waxtaan ma di ko sensibiliser ñuy waxtaan xale bi tu n'es pas obligé de le garder yow li nga ci am mooy toppatoog bu mu judd ak jàmm ak salaam lu may wax keroog li ma mujjee wax man kañ xale bi bëgguma ko su juddoo nañ ko yóbbu nga xam ni kii ba tey mënagul assumer li ko dal viol bi c'est grave et c'est extrêmement grave na nit ñi bàyyi xel bu baax ci Mame Sophie man xam nga lan laa mënut a digérer xale boo xamante ni ay 12 ans la am 11 ans 13 ans ñu violé ko suivi de grossesse ça veut dire que ne xale boobu noonu seetluwuñ ko seen kër parce que buñ ko seetlu woon si daadaa biñ ko violé wala moom xale bi mu am fit wala ñeme seen waa kër wala seen waa kër yaayam ak papam ubbil ko kanam boo xamante ni buñ ko violé dinañ mën a ñëw wax ko mais xale boobu waxu ko dafa noppeek moom ba grossesse topp ko ci te xam nañ ne âge boobu 11 ans 12 ans 13 ans grossesse à risque la donc parents yi man seen sàggante foofu man mënuma ko digérer. non des fois may mun a xam nga liy waral loolu c'est parce que menace bi nga xam ne dañ koy teg xale bi loolu moo tax xale bi du wax dañ naan ko gis nga lii ma la def boo ko waxee sa parent dama lay rey man gis naa koo xam ne dafa ne xale bi boo ko waxee et puis xam nga des fois affaire yi ci biir famille bi lay xewee wala ci biir ko xam te ni ci entourage bi lay xewee koo xam te ni ci xam na xale bi xam na carrément ki ko def lii mais kooku da ko ne boo waxee li ma la def boo ko waxee dinaa soppi sa papa ak sa yaay golo xale bi gëm loolu ndekete jëlee na ci ëmb menace bi ñu leen di teg yow mënoo sax natt ne xale ci da ngay fàttali ko rek temps bi nga nekkee xale am na yenn menaces yoo xam bu ñu la ko waxee surtout ku nga xamante ni ci day toog ak waxtaan ak sa papa xëy suba dem def la lim lay def danga naan kii am na lu mu xam wala yàlla bu mu def mook sëriñ tariyaax yi nga xamante ni ci dañoo gëmloo nit ñi ne mën nañ ñaan lii mën nañ def lii mën nañ def laa sëriñ yu mag yi duñu génn ci biti di taxawaal di wax ñi nga xamante ni ci xamuñu dara ñoom ñooy génn di wax mais am na ñi nga xamante ni ci ñiy def loolu xale yi am na ci koo xamante ni ci xale boobu ma leen di expliquer benn sëriñ tariyaax moo ko def te kooku dëkkul sax Sénégal faf
dëkkul sax Sénégal ñëw tibb tànk bi def ko ay affaire xale bi gëlëm nekkatul ak moom mu tëdde ko dugal ko yóbbu ko ci këram ñaari fan pendant 2 jours mu téye xale bi ba xale bi jëlee ci grossesse et puis ne ko boo ko waxee rek dama lay soppi golo yow ak sa papa ak sa yaay yaa ngi imaginer loolu xale bi téye ko ba fekk c'est trop tard grossesse bi avancé na yooyu menace moom la ni parents yi li may wax rek lenn rek la ñemeel sa bopp sa doom c'est la seule solution ñemee ko sa doom ne ko lu la waay mën a def lu la waay mën a wokk ñëwal nga wax ma ko man maa la mën a protéger man rek maa la mën a protéger loolu rek moo ci solution bi may mun a am na solo bu baax a baax Georgette man ci vigilance su parents yi laay desandi ba tey yaa ngi koy wax sànq xale yi nga xamante ni ay victimes d'abus sexuels lan booy xool liñ leen di naxee mooy kaay ma jëndal la bonbon kaay jëndali ma bitig ba fii boo ñëwee nga jël weccit bi kaay ma may la 100 francs kaay ma may la 200 donc est-ce que jotul tamit parents yi gën a éduquer seen doom jëm ci wàllu wi xale kenn du ko teel a tàmmal xaalis tamit xale kenn du ko tàmmal ne ko boo gisee inconnu parce que da ngay gis parents yoo xamante ni benn xale bu góor day jóge fee rek sama chéri bi jël xale bi fop lu yàgg wala mu dem ak moom ci biir néeg bi duñu soucier wu ñoom fi ni toog na yi toog sama dëkkandoo la sama jarbaat la sama jarbaatu jëkkër la loolu rek nañuy wax donc vigilance su parents yi laa bëgg nga gën a ñëwaat Georgette. tout à fait vigilance su parents effectivement parents yi vigilant wuñu ñenn ñi xëy na yàlla da leen may dañoo am chance dunduñu yenn yi moo tax seen xel dal même boo dundul yenn yi aussi le fait que nit ñi di wax rek ci viol nit ñi di wax ci yenn exploitation yooyu rek war na la yee mais parents yi booy xool ñu bëri yeewuñu man yenn saa yi sax léegi xam naa ne xëy na déformation professionnelle ni ma duggee nii ci projet bi damay dox nii di dem am na benn jour am na benn kër bi ma doon laajte ma dugg ci benn kër damaa jum ñu boole ma ak benn xale daal bu am ay juróomi at yooyu ñuy dem xam nga arrangé nañ ma waaye man maa ngi toog di xalaat ma ne waa man su ma nekkoon ko doy waar xale bi dama koy yóbbu di ma gis ne am na parents yoo xamante ne ba léegi daal ñoom xalaatuñu wala nga daal di jël sa doom bu 5 ans rek nga ne ko kaay ma yónneel ci sa tonton be daf ma digoon 6 000 gis nga yaa ngi yónni sa doom wala nga koy yóbbu kër boo xamante ne kenn nekku fa ça veut dire mu ngoo nga koy tàmmal am na parents yoo xamante ne daal dañoo dal xel bu baax a baax a baax ñun nag suñu programme bi am na pàcc boo xamante ne dañ ko ci sensibilisation côté parents yi la ñu gën a ciblé nañ sax booy xool pour être plus précis groupement de femmes yi parce que dañoo gis ne boo nee groupement de femmes bu dee ay 100 mères lañ booy xool 90 yëpp ay mères de famille lañ ñu ne mères yooyu xëy na bu ñu leen ciblé aussi dina xaw a changer un peu ci seen i comportement seen i gis-gis et puis dañuy waxtaan ak ñoom lu bari ba dañ leen di animer di waxtaan ak ñoom lu bari ci mbirum écoute ñun tàmm ñu déglu xale da ngay gis bu ñuy waxtaan ci loolu rek ñu commencé naan yëfu tubaab yooyu ma ne leen doomu tubaab rek moo soxla déglu ma ne leen dee leen déglu seeni doom da ngay gis xale boo xamante ne parce que ñun booy xool projet bii moo ñuy indil ay cas yoo xamante ne ñun dañ naan xale bi ñu ngi koy nax ci koñ bi mais boo duggee ba ci biir da ngay gis viol mi ngi ci suuf moo lalu ci suuf moo njëkk léegi nag bu ko defee waa koñ ba ñëpp ñeme xale bi di ko def ñu gis ne xale bi daa bokk ci famille bu néew doole ñuy ñëw di ko jox dara di def parent bi aussi xale bi mu ngi indi dara muy xaw a gëmm affaire bi dafa parce que ñun projet bi bañ ci duggee dañoo gis ne dafa lëkkaloo bu baax a baax ak pauvreté loolu dafa génn on ne s'y attendait même pas du excuse gaa parce que boo duggee ba ci biir sax débat yooyu toujours day génn ñi dañ naan parents yi taluñu doom yi dañuy dem wuti ñenn ñi naan déedéet loo wuti aussi yenn saa da ngay taxaw gestu un peu xool say doom affaire bi daal dafa doy waar dafa law ci dëkk bi moo tax ciblé nañ bu baax a baax parents yi sànq aussi yaa ngi waxtaan ak Ndeye Fatou ci mbirum xale yi xale yi aussi benn pàcc bu xaw a am solo aussi ci ñun la dañoo former ay xale comme ñoom ñooy delluwaat di def ay animation ak seeni morom ñu génnee nag ay images yoo xamante ne ay situation yoo xamante ne ñoom mën nañ ko dund xale boo xamante ne daa retrouvé wu ci benn néeg rek mook professeur am xam nga entre professeur ak élève ñoom ci classe lañ leen war a gis waaye ci biir néeg ak note bi tegu saagu xale bi tegu ak lal gis nga image boobu dañ koy génnee rek képp ku di élève rek da ngay gis ñu yuuxu ñu naan la note sexuellement transmissible ça veut dire que élèves yi am nañ ci xam-xam déjà ñun dañ naan
déedéet xale yi duñu wax ak ñoom lii parce que c'est tabou mais xale yi dépassé nañ ñu parent bu toog nga ne doo wax sa doom loolu da nga koy porter préjudice parce que yow déjà boo tëjee sa kanam rek am na exemple boo xamante ne suñu benn kii nee na moom ba mu nekkee xale daa ñëw di yaay ji da doon waxtaan ak xaritam mu ñëw nag interrompre yaay ji xam nga xale rek naan ko yaay am na mu ko bëggoon wax yaay ji jànni ko gis nga mu continuer di waxtaan ak moromam ba yaay ji pare nag tourné ci xale bi mu ne ko loo ma bëggoon wax mu ne ko jàll na xale bi ba léegi màgg na léegi am na jëkkër am na liggéeyam et tout ba léegi yaay ji nag affaire bi daf ko def équation day toog naan ko waa yow doo ma wax li ma bëggoon mu ne ko déedéet yaay jàll na imagine un peu bu nekkoon genre abus yi xale bi ñëw peut-être bëgg laa wax nga bloqué ko y a des gens qui se bloquent comme ça projet yi je pense que sànq aussi Sophie mi ngi doon wax ne nit ñi bu ñu nee viol côté médical li ñuy gën a moo leen di gën a kii daal yitteel en fait moom la ñu gën a xam ñu yóbbu xale bi xool ko ak côté kii aussi judiciaire aussi moom la ñu gën a xam côté psychologique bi bu dul ñi nga xamante ne ñoom ñoo yelloo liggéey bi duñ ci dugg noonu même ñun ñi nekk ci côté sociologique un peu aussi foog suñu liggéey bi pousse ñu foofu ñuy gën a gëstu côté boobu en fait nit ñi dañ ko xam ñun te dañoo am tendance dans notre société li ñu xamul dañ naan xale bi dafa reewaay kii ko soxor la parce que xale bi day beru le fait que muy beru ñu ne kii ko soxor la bëggul nit fekk xale bi am na lu mu dund booy xool ñun ba ñuy def formation bi temps yi amoon na xale boo xamante ne danga gis kaa bu nekk mi day beru rek day beru automatiquement ma ne sama collègue xale bi c'est pas normal day beru ma gis nga keroog bu mu toogee nii ak psychologue bi di wax avant psychologue bi sax ñun ba ñuy defa moom sama collègue defa moom entretien muy wax tarararara mënatul arrêté il était à l'aise di wax mais boo ñëwee ni cek ak morom mi mu ngi fee isolé wu ay moromam comme ñoom nga xamante ne problème mi ngi fi mais noonu nag ndànk-ndànk ñiy dem des choses se dévoilent ça veut dire que ici avant si c'est pas dans ci contexte projet nit ñi dañuy dund ay affaires ay genre abus yu mel nii duñu am fuñ koy waxee parce que stigmatisation day faat mi ngi ko doon wax sànq société bi rek moom day bloqué lépp sànq aussi mi ngi wax ne parents yi duñu wax le fait que xale bi ñu violé ko ñi amul sax ku mu waxal ba grossesse di ko ci feet te fekk ñoom déjà dañoo tëj seen kanam paa yi nañ ma baal ñu ngi may déglu suñuy pàpp yi ñoom pour ñoom avant xam naa daa bokk ci suñu tradition am na aussi lu tax ñoom pour ñoom le fait que nga tëj sa kanam pas ñi ñu mbedd yi déedéet say doom affaire de góor la kilifa noonu lay mel ci biir kër pour clore un peu volet bi il y avait une formation ci beneen projet bi axé sur les violences physiques dégradantes avec les enfants ay formation ñu doon def avec les hommes de tenue kooku gendarme la nee na ñoom tam dañ leen former bañ leen doon former xam naa moom ni muy liggéeyee da koy transférer këram en psychologie yéen war ngeen mën a xam ni ngeen koy kiiyee voilà léegi moom bu eggee këram ni mu sévère noonu fu muy liggéey fi nga xam ay bande rek xëy na la fay dajal noonu lay ñëwee këram gis nga day ñëw këram xale yi dañuy nekk à l'aise di waxtaan di kii bu egsee rek xale yëpp disparaître léegi na bu mu demee di def formation bi ndànk-ndànk mais il s'est dit mais c'est vrai man sama kër duma gendarme père de famille la sama njaboot laa fa yor sama jabar samay doom nee na ba mu commencé noonu nag di changer ndànk-ndànk nee na benn jour mu ñëw rek doom ji di daw mu ne ko loo may dawee kaay toog muy dem def doom ji confident di waxtaan ak moom doom ji nee na moom sax ñemewul kii parce que dafa jaaxle mu ne doom ji nee na am na oto pendant des années mais doomam musul dugg ci oto bi parce que doom ji ñemew ko bu ñëwee nag di waxtaan doom jéem a doom mu ne ko déedéet kaay toog yooyu léegi moom bu jógee sax doom yi di woo ko yaay mu ne waaye yaay lan la sama papa lu tax kañ la mel ni nee na il s'est rendu compte qu'il a perdu beaucoup de choses après nga gis doom yi di ko jege si ñuy waxtaan doom yi di ko dévoiler ay affaires mu ne bon il peut pas dire que c'est trop tard mais au moins il s'est rendu compte que mën na rattraper dara mu gis ne loolu franchement c'est une erreur communication bu amul entre waajur ak xale lu ne xaj na ci lu ne xaj na ci am na solo bu baax a baax hélas parents yu bëri amatuñu temps xaw ma temps ñàkk temps la xaw ma ñàkk nuñ koy waxatee ñàkk volonté la pour mën a déglu seeni doom waaye il faut parents yi xam ne lu am solo la il faut ñuy jéem a déglu xale yi bu baax a baax te xale bu ñëwee rek di wax rek ngeen ko bàyyil nettali bu ma nettali xale du nettali bàyyil nettali xale boobu du mën a communiquer ak yow du la mën a wax dara xale dañ koy yar
xamal ko ne lii nga war a wax lii waroo ko wax lépp rek ci communication la tegu. di fàttali mbokk auditeurs yi ne yéenay seen rajo Afia FM ci émission bi nga xamante ni waa centre de guidance infantile et familiale ci seen lëkkaloo ak World Vision ci ndimbalu Union européenne ak rajo Afia FM ñoo leen koy jegleel ñuy waxtaanee wàllum violence sexuelle yi ñuy teg ci tuut tànk yi. Ndeye Fatou waa CEGID moom xamal naa leen loolu waaye waa ONG Eden est-ce que yéen a ngi jot ndimbal bu jógee ci état du Sénégal jëm ci wàllu wi parce que protection des enfants lañ wax. Malheureusement nag loolu moom mooy point faible bi moom. Franchement jotuñu ndimbal boo xam te ne mi ngi jóge ci état donc pour le moment ay partenaires privés la ñu am ak tamit yenn revenu yoo xam te ne mi ngi jóge ci biir ONG bi mais ñu ngi solliciter bu baax jàppalewu état parce que soxla nañ ko donc protection de l'enfance dafa surtout boo bëggee dugg ci prise en charge dafa laaj ci revenu dafa laaj xaalis ñu ngi def appel état bi ñu jàppale ñu ci parce que vraiment les organisations de la société civile ñu ngi ciy def liggéey bu am solo boo xamante ni lépp mën nañ ni liggéeyu état la woon mais comme état mënul lépp organisation ñëw di ko jàppale donc war na ci mën a dugal loxoom. comme ni ma koy waxee tout le temps rek bu demee ba nga xamante ni Union européenne mooy ñëw di jàppale réewum Sénégal ci wàllum viol yi ñuy teg tout tànk yi yaakaar naa ni état du Sénégal moom tam war na mën a yëngatu def dara jëm ci wàllu wi Mame Sophie. loolu moom day daal di jaadu wax dëgg yàlla parce que comme état lañ xamoon moom moo nekk au sommet que moom moo war a yor protection wu sénégalais yëpp mais comme mbir mi dafa diis ci ay loxoom ba nga xamante ni si ay organisme formé wu di jóg di xeex yenn ñaawteef yi am ci biir quartier yi ak ci biir population bi responsabilité état day jot nag wax dëgg yàlla mu dugal ci loxoom au moins pour encourager ñooñu di liggéey ci loolu parce que moom moo ko waroon def bu ko defulee ça veut dire que am na ñi nga xamante ni si ñi ngi jël relais boobu pour def ko donc moom également xanaa rek di leen ñaaxaat. Mame Sophie est-ce que xam nga ne am na ñoo xamante ni ci société bi danoo jàpp ne viol yi nga xamante ni ñu ngi koy wax mu bari lool ci tout tànk yi amul. am na si ñoo xam ne dañ naan journaliste yi chaque jour ñu génne cas de viol chaque jour ñu ne xale bu am 8 ans xale bu am 9 ans xale bu am 10 ans violé nañ ko waaye ñun lii gëmuñu ko lii nan la mën a nekkee lii amul. tant que dalul la mënoo comprendre situation bi ñun ñi ciy liggéey sax da ngay gis ko nga xam te ni famille bi day ñëw mu ne man de lii ci rajo ak télé rek laa ko daan dégg. loolu lay wax carrément lii ci rajo ak ci télé rek laa ko daan dégg. musuma xam ni xale yi ñu ngi dund lu mel nii tant que dalu la rek danga naan mënuma dal. waaye nag jot na parents yi yeewu te xam ne viol baa ngi ci dëkk bi fees fi dell te ñi koy def nag duñ ñu ngi leen di jege ci entourage bi lañ nekk bu ñu nekkul ci biir kër gi ñu nga nekk ca bitig ba ak ca koñ ba. loolu lay demee tout le temps. na parents yi gën a vigilant man bu ma toogee fii nii posture bu ma fi toogee pour sensibiliser les parents pour wax leen ne leen nit amul ku dul doomam sa doom mooy sa alal mooy sa richesse gis nga li nga daw di dang ci mbedd bi di indi xaalis pour joxe dépense ak yooyu li ko gën a yitte li nga xam te ni moo la gën a war a yitteel mooy éducation wu xale bi pour que bu ëllëgee fu mu taxaw sagal la mais xale bi nga xamante ni si dafa raté carrément éducation bi bu génnee yow da ngay rus parent bi yow en tant que parent da ngay rus parce que da nga naan yaa ngi ànd ak moom sax mais yaa ngi xalaat ni bu waxee rek wax toj wala wax musiba donc loolu yëpp waajur yi war nañ si bàyyi xel xale yow yaay modèle am mais nit tamit dañoo nekk société bu nga xamante ni si mënatuñu transmettre lenn lu baax xale bi lenn mënatuñu ko parce que ki nga xamante ni si mooy joxe exemple mais moom ci boppam dafa war a yaru am ay valeur ba pare balaa ngay inculquer quoi qui que ce soit dara day fekk yow ci sa bopp nga am yooyu valeur ci sa bopp nga xamante ni si ëllëg xale bi ngay former di nga ko teg ci cadre bu nga xamante ni si du am benn problème société bi nga xamante il est temps aussi ñun ñëpp ñu dugalaat ci suñu loxo
pour que société bi gën a nekk na société bi. am na solo bu baax a baax Mame Sophie di wax mbokk auditeurs yi rek ne heureusement ban amee organisme yi nga xamante ni ñoo ngi xeex méttital yi ñuy teg tout tànk yi xawatina viol yi nga xamante ni métti na lool ci tout tànk yi parents yi di ci jàppale parents yi kon nag amatul jaaxle même si bu fekkee ne prévention bi war nañ ko gën a jublu ngir rek viol yooyu gën a wàññeeku bu baax a baax. waaw ñëwal Mame Sophie. waaw c'est pour dire que ñun yenn organisme yi. CEGID bokk mi ngi dem ci gox yee goxaani di fa joxe ay livret di def ay conférence communautaire di def ay focus group loolu yëpp pour xamal xale yi nga xamante ne si moom lañ yi ñaawteef yi di dal pour ñu mën a xam naka la ñuy fàggandikoo xam naka la ñuy aari seen bopp surtout xale yi li ñuy wax autoprotection. c'est essentiel. am na solo bu baax a baax ne ko lii boo xoolee nii ku la waroon def lii waxal nga dem wax ko say wéjur xale boobu dina xam ne lii bu ma dalee wala kenn kuy ñëw di ma wax waxu ñàkk fayda yi dinaa xam fakk nan lay def. Mame Sophie dañ lay bàyyi ci kàddu yooyu rek nga daal di tàggatoo ndax li ñu jégleloon ci waxtu jeex na de. Mame say waxtu bi moom dafa gaaw torop bëggoon naa mu gën a yokk lii mais tey moom dafa gaaw heure bi dafa gaaw torop mais ça fait toujours bien parce que waxtaane ñëw ñu toog waxtaane lu mel ni ay cas d'abus sexuel c'est essentiel parce que waajur yi ñun ñooñu mooy suñu cible waajur yi ak xale yi nañuy bàyyi xel seen doomi waajur yi xale xamul dara xale fi nga koy orienté rek foofu lay jëme mais xale bi nga xamante ni ñemeel nga ko sa bopp ñemeel nga ko sa kanam ba nga xamante ni si ñaawteef lu mën a am si société bi dina xam naka lay def ak naka lay doxalee loolu moo ñu amal solo ci émission yi ñuy def nii di sensibiliser di remercier samay invité Ndeye Fatou merci beaucoup temps bi ñu leen invité gàtt na lool te da ngeen ñu ko accordé di remercier également Georgette ci invitation bi vraiment taxawaay bi ak teewaay bi kontaan nañ ci trop merci beaucoup Ndeye Fatou dañ lay bàyyi nga tàggatoo lan mooy sa dernier mot. bon li ma fii Mame Sophie di daaneele peut-être foofu lay brosser tuuti rek wax ni parents yi d'abord vigilance beeg yooyu yëpp war na communication bi donc wax nañ ko ba pare mais xale yi loolu communiquer loo leen ñemeel sa kanam am na ñoo xamante ne du ñu wax donc ci loolu am na ay signes évocateurs yoo xamante ne xale bi bu ko defee rek war nga xalaat abus sexuel donc signes yooyu yu bari la mais comme temps bi mayuñu ko temps bi dafa gàtt peut-être ñu dinañ ci del si beneen yoon mais ñu ngi leen di remercier ñi ma bokkal plateau bi di remercier rajo Afia di remercier auditeurs ñu lay jaajëfal bu baax a baax Georgette ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw man maa ngi leen di remercier bu baax a baax ci occasion bi ngeen di may ñi ñu waxtaan comme ça askan bi xam ci lan la ñuy liggéey li ma xaw a métti nag waaye xëy na loolu dina dañ mooy ñi nga xamante ne ba léegi dañuy toog naan loolu musul am viol amul dañ koy inventé ñooñu moom ñu ngi dañuy door a départ avant marque préparé ñooñu ci départ bi rek la ñu nekkagum alors kon ça veut dire que ñooñu duñu protéger seeni doom mais bon on aura l'occasion de parler de ça voilà. merci beaucoup ñu leen di jaajëfal bu baax a baax mu di waa centre de guidance infantile et familiale waa ONG EDEN AJE ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni am ngeen ko ngir xeex viol yooyu la nga xamante ni ñu ngi koy teg ci tout tànk yi man comme ni may tëjee saa su nekk rek Mame Sophie ñu ngi ci vacances xale yi am na temps libre di wax parents yi vigilance di leen jaajëfal. Wane lañu di gëmu leen lu dul li ñuy bégal